tey Abdourahmane Ba laa tudd ndax li ma bëgg a liggéey bu ma ko deful rek dañ naan baayam lay laajal addiya wala ay baayam te loolu doxuma ci lu ma ñor mooy nekk taalibe di doxinu taalibe Abdourahmane Ba mooy laaj addiya ngir surafaaw yi toog ñoom ku ci ne sëriñ bi day yelloog moom buy dem mu jox ko essence te xam naa Cheikh Ibrahima Ba xam na ci lu bëri gàmmu gi weesu daj na loo xam ne fa tabaarakallaahu ndax loolu mooy neexal ñëwinu mbokk ana bukunta yaay jiitu 5000 laay laaj ndax bu bees tàq laa yor te ku may jox bul ma jox bu màgget na ngeen ñëw fii dajale ko Cheikh Idi joxe na Aline Fall joxe na ak sama bos Babacar Kane joxe na ku joxe nag ma wax turam Cheikh Ibrahima Ba joxe na 2 junni Cheikh bu Mbaye kaay nga konteel ma 1,500,000 laa soxla Aline Fall fa Mouhamad Fadel Diaby joxe na 2 junni moom de def maa yàkkamte ndax dama ko bëggoon sas benn 1,500,000 bi ñu bokk ko ñu li leen ñëw leen monsieur le maire ñëwal par Wave wala par Orange Money wala par Western Union lépp mu ngi fi day dox aywa ñëw leen abe suma la de sanca kaw ay na sëñ bi nee na joxe na 10 junni. kan la Cheikh Bou Mouhamed waaye joxewul 10 junni xaaral ma wax la ni mu demee benn 5000 bi Mami Kaba Fatmata moom Assane Demba ak yeneen daal moom daal yëgal ni am na nu mu demee ay gorom Ami Touré ay ñooñu la joxeel ba 10 junni mat maa ko xam tegal fii nga compté ba mu mat Aliou Sine adjoint maire joxe na junni na ñëw waaw ci kaw daal ku nekk mooy xool na yàlla bul ma gis waaye di ngeen ñëw de ñëw leen na ñëw waaw kon xaaral ma ñëw côté bii baax monsieur le maire joxe na 2 junni te joxe na enveloppe bu 10 ngir gàmmu gi ak yitte yum ci doxal na ñëw Sow ay na Jaabi ay na jigéen yi nuyu naa leen 10 junne yoon amu leen morom billaahi su ngeen ñëwee rek ma kontaan ñëw leen jigéen géwél day joxe addiya kan la Moussa Sow toogal fi Cheikh Ablaye Keita ak famille bi yëpp joxe na junni Cheikh bu Mbaye waaye na sori sa poos bi teg ko ci ma gis ndax joxe naa junni ba pare rocciwaat kon ndànk ak nga ci garaaw Adi Touré jërëjëf aywa ñëw leen Ousmane Diop sama goro ñëwal sama mag la soxna Mbarka Kunta joxe na moom it junni ñëw leen ay na Koulibaly allahu akbar Cheikh Abdoulaye Koulibaly taalibe sëriñ bi delloo ko junni allahu akbar Koulibaly ni cee karamoko jaabe nana nana Jibi Gueye ñëw nga waaw ku waxul sa tur su la sëriñ bi enregistré wul yaa ko def de ku bugg a am seet ku bugg a am moom daal soo ko waxul ba sëriñ bi fas ko boo ko amul yaa ko def na ñëw yaa fe moxo Isaka ay na kër Modou Kaw ay na aw ñoxo adiya delle a baxate nantala si kër sidiki aw mo adiya ñiningal camba di dimor ke la mba ñiningal ka abaw sigi oy muye ay na sama baay Dan Faye xaw ma Abdou Faye soxna maama ñëw na allahu akbar joxe na junni ñëw leen Faye ñëwal borom ginaar yi moom at bu ne jox sëriñ bi ginaar ba sëriñ bi doyal fa tabarakallahu ñëw leen ay na musoo ye ndaare tab bi de lu waay am fa laa toll kon ñaata nga am kon jërë ngeen jëf Faye ñëw na xamoon naa dina ñëw jërëjëf Faye Mbaye Ndongo yow it ñëw nga Koulibaly nana moom mii sama baay Youssou la sama goro la tuddee na ma doom allahu akbar
masha Allah aywa ñan nga ñëw ak ma fi law ko na jàmbur ay na lu waay am bii sama poos lay jël sama poos la waay tubaarkalla jàmbur ale den to xana si Abdou Khaye Bakar ay na vie a ñuxon tege gel ya vie Coulibaly ne ma ñuxoy ay na sanja kaw nu ni na dugula mo xawdi ul de muso so ne la tubaarkalla ay na Cheikh Abdou Marigo jërëjëf moom dafa bëgg sëriñ aywa oustaz waaw inshallah aywa jërëjëf aywa ance masha Allah kon sëriñ bi mën na wax bu ko defee ngeen di ñëwaale ci adiya bi rek inshallah aywa bismillah Mamadou efana be nana Ablaye ay ni flana duwa ka ta parce que adu sugundi te ñeme xal na duwa min la ta soro adu sugu me fari ayna Isaaxa moom mii tamit jox na ma doom ne naa ko jàngal wallahi jërëjëf masha Allah aywa añaana tubaarkàlla ci Abu Mbaay léegi yow géwél mooy jettali sëriñ bi léegi jagal sëriñ bi nga jottalil ko sëriñ bi enveloppe